وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV fondation sopp Serigne Salif taxaw temm ngir yaatal liggéeyam Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. du ko nuy fàtte waaye dañ koo saxoo sant muy Serigne Saliou. Serigne Saliou nag kenn la ci jàmbaari borom Touba yi nga xam ne Serigne bi da ko waajalaloon boppam ci waajtaay bu njëkk melal ko nii mu mel buñ ko doon portrait moom Serigne Saliou dañuy wax ne njaareem la ganee jamono ginnaaw bi ko Sëriñ Touba sàkkoo ndax xam ngeen ne borom Touba bi muy ñëw ci àdduna na ko sëñ Moussa Ka leeralee daa wax ne l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel na làmbaay Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkib jiili ne yàlla may shafiu kullu jiili may xaadimu rasulu fi suudaani may rammu xarnu bi ani niireeni buur yàlla siñe jox yonen ba mu siñe gaa yi daal di jiital Bamba lisaanu xaal mooy conscience tranquille daal di waxanteeg Bamba ca sóoru yuusufa mu teeñu yan ba ne ko yan ban yanoon xut bu yàgg abdaal ya te attanun ko moo ko fab raw gaaya déng déng di wéy te tawatul balaaya sóoratul awaali la am ci laaya sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil mbër yépp suq lañu bambay kaabal man sakka fii salika fal yu jërri bi wa ma yu jërri ba abi tagarru bi jaayante naag yàlla te mës la xaj rijaal yépp seere nañ ne mës la saj looloo taxoon Cheikh Bamba naa yaa xaw mi sababu xaybati ya rammu réew mi sababu xaybati ya an allaha arada an anaala minhu jaa wa an akuna shafian li xaw mi wa an akuna xaadiman fi daw borom Tuuba bi muy ñëw jamono fekk na jamono lëm de këriis ndax rasulillahi daa ñaanoon boromam ne ko dama bëgg téeméeri at yu ci nekk nga indil ma kuy yeesal sama diine ji xarnu bu ci nekk di téeméeri at yu ci nekk sunu borom nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanan googu ba ji jamono yi ama charan mooy 1270 borom Tuuba ñëw jamono daal di wax na lil Mustafa na waytuma yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu waaye loolu yi xam ngeen ne Sëriñ Tuuba daa fekkoon la yàlla waxante woon ak Iblis ndax damay wax ne jar naa bàyyi xel ndax Iblis yàlla dane ko sujjootalal aadama mu lànk ne du sujjootal aadama yàlla ne ko foo ko teg mu ne ko maa ko gën ndax man ci sawara nga ma bind te moom ci banu kese nga ko bind yàlla ne Iblis génnal bés ni ki tey ku ñuy rëbbu laay doon koy rëbbu laay doon Iblis ne yàlla danaa jàddal sa gaa yi ba dun la jaamu yàlla la mu xamul Iblis dane ko danaa la feesalee sawara yàqu la topp Iblis baa mu waat wax ji ne yàlla waxuma la ñi ma topp waaye ñëpp laay jàddal yàlla ne ko defal ndànk wa in ibadi laysa laka alayhim sultaan am naa sama jaam yoo xam ne doo mën ci ñoom dara jaam yooyu nag yàlla waxoon Iblis ne ko doo mën ci ñoom dara Sëriñ Tuubaa nee na bi muy ñëw jamono daa fekk jamono lëndim këriis l'islam yegg ci jooy moom l'islam ngir ñàkk ku ko toppatoo Sëriñ Tuubaa taxaw riposte ne maay seetal l'islam maay yeesal diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu it ba mu ko waxee xam ngeen ne sun borom daa am lu mu ko ca teg bi muy soog di sanc Tuubaa moom Sëriñ Tuubaa ba way xasida gii di Matlabul Fawzayni xam ngeen ne Matlabu Sifa yi fa la ko wayee Matlabu Sifa yi daa doon xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa bi mu koy taalif da koo fekkoon ci tawat yoo xam ne mënta yëkkati ab cër waxtu julli bu jotee rek la cër yi sawar bu julli gi jàllee borom Tuubaa cër yépp delluwaat ca na meloon ngir feebar bu metti moo tax mu naan wa astaki ilayhima min ad-darar qad massani hatta arani muhtadar wax nañ ne bi muy bind Matlabul Sifa yi soxna Aminata Lo waajuru Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara la woo di wax soxna Aminata Lo di bind ci biir Matlabul Sifa yi googu la Sëriñ Tuubaa waxee li mu doxalanteeg suñ diggante ndax daa wax suñ borom ne ko jaam ñii nga xam ne ñi ngi waaxu jëm sawara nga toog di leen seetaan te naan leen gaaw si leen ana lu tax yàlla xamal ko ne ko jaam ñi kat danoo lànk ne doon ma jaam mu ne ko bu la jaamuwut xamuñ ñàkku ñoo xam ne yow yaay yàlla waaye ak lompañ a tax fa innahum wa in asawka ya ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaikan li doofin yasaru
nee na fa yàlla yegg ak moom dane ko seen xol yi kat ñu may dugal di dugal leneen laa mënta muñ mu ne ko yaa muqallibal qulubi qallib qulubana anil xuyubi loolu yi nag ba mu yeggee xam ngeen ne daa am natt yu ko suñ borom teg natt yooyu mu ko tegoon ngir nit ñi sofewu ngir suñ digganteeg sawara suñ borom njote ko Sëñ Tuubaa moom la tegoon ci ay nattu moo tax muy wax ne nee de ko nag demam gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem nii ren ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu ñii di fi seex ñii di ànd ak naar yi kon loolu moo xewoon ci jamono Sëñ Tuubaa dugg ci géej gi dem liggéey yi ji ndax damay wax ne alquranul karim nun ñëpp nan maase xam ne alquran moom day jàngale Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa ci boppam moo firi ay aaye alquran ci biir alquran ne aaye yooyu suñ borom ba mu koy wax maa taxoon ndax daa woo suñ mu dem ne ko Mbàkke mu ne ko alam tara anna al fulka tajri fi l bahri bi ni'mati llahi li yuriyakum min ayati inna fi dhalika la ayatin li kulli sabirin sakur ana nu ngeen koy firee mu ne ko Mbàkke xanaa nga dimbale ñu ci ba fun ko waxati ñu xam firil ba sëriñ bi joxañ boppam ne ko mu dem aaye boobu maa ko tax a jug suñ borom daa wax ne alam tara xanaa gisoo anna al fulka ndaka bato bi tajri mi ngi daw fil bahri ci waaxu Ndakaar yi bi ni'matillahi ànd ak man xaadimu rasul mii xéewalug yàlla daf ne li yuriyakum min ayati yi dama leen a fas yéene woon kaw tiifu yàlla inna fi zalika nekk ni sama dem géej gi aayaatun waare yoo xam ne bët du ci tege làmmiñ du ko tudd xalima du ko bind waaye li kulli sabéeri ñeen na koo xam ne bi may dem métti na ci sa xol nga koy muñ waaye bi ma ñibbisee sakkurun yaa ngi sant loolu yi nag nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa jaayante woon ak borom bay wax ne xusuuri ya xallat wal ahlu an ñi tafarraqat sama kër tasaaroo na sama kër tas na sama njaboot tasaaroo na ko dara yóbbeewu ma ko lu dul tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xam ngeen ne yàlla bi mu ne ko dama lay teg nattu yi dane ko ñaari anam yii mooy am ngir ma mën laa tàmbalee teg nattu yi ne ko anam bi ci njëkk mooy sa nijaay sëñ Busoobe faw mu génn adduna ndax man yàlla dama ko rus te bu ma la tegee bu ñaanee ma teg ko danaa la teggi te doo bokk ci kuréel bi daan ne ko bu ñaareel bi mooy faw nga génn Touba ndax Touba yaa ma ñaanoon ne ma yàlla aaral ma Touba ba balaa du fi wàcc te aar naa ko te dootuma ci dellu ginnaaw kon faaw nga génn Touba moo tax mu ne wajjal xarimana xarimal amina wa kun bi hifsihi kafila damina wajbu laha alxayra min aljihati alsitti wakfi an il afati xutni an cheytani ya jalilu wa maskani wa kullama aulu daan ne ko nafsi wa diini summa ahli walwalat wa maskani lakka wadiatun abad wa hakaza dunyaya ma uxraya fa fihima an isrif rasaya lu ca fekk wasrif azab annaari an jumlati man bi yataallaqu min abnai saman foofu la Sëñ Tuubaa yegg ak boromam ne ko mënatumaa wàcce balaa ci dëkk bi Sëñ Tuubaa am pas-pasum ne day génn Tuubaa ngir dajoog ay nattu te dara yóbbeewu ko ci lu dul sofe ñun jaabi Sëñ Tuubaa yi loolu it bi ma amee xam ngeen ne ci la génnee Tuubaa moom Sëñ Tuubaa dem Mbàkke Bari Jolof mettit wu nekk daj na fa waaye fa la jotee ndigalal boromam ne ko bés ni ko tey day génn këram dem liggéey ji Rasulullah mooy xarajtu yawma sabti saaminil asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar xam ngeen ne lu ko jiitu Sëñ Tuubaa amoon na pas-pas ba ca rabia safar daan ne xarajtu yawma sabti rabia safar li xidmatil muxtaari afdalil bashar loolu bi mu génnee moom Sëñ Tuubaa damay wax ne jeewal la Sëñ Tuubaa njëkk a dajeeg noonu yi damay tënk ci tënk bu gàtt ñu xam kii di bàyyi Sëñ Saaliw soog di dikk ci Sëñ Saaliw nag Sëñ Tuubaa liñ ko jaraloon ñun tañ war a doon ay gor lañ war a bàyyi xel ñun suñ diggante ak Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa jeewal la njëkk a dajeeg noonu yàlla yi ko waroon a jël si ana lu tax borom Tuubaa bi mu jotee ñetti convocation tubaab bi dañ ne loi dafa wax ne nit ki buñ ko yónnee 3 convocation te ñëwul 4e ba mooy dañ koy jël si duñ ko yónnee convocation Sëñ Tuubaa biñ koy joxee 3e convocation bi la yónni Maam Cerno Ibra Faati ngir jotagul ndigalul boromam Maam Cerno bi mu demee fekk na arme bi war a jëli Sëñ Tuubaa moom pare na bi Maam Cerno defee yitteem ba war a dëppaat ci la ko Maam Abdouloo réeralee tegtal ko yoonu Ndakaaru ngir jàpp ne Sëñ Tuubaa buñ dikkee ne ko arme ngi lay jël si Sëñ Tuubaa dana def pexe am rëcci ngir daw looloo taxoon ñu réeral Maam Cerno Maam Cerno fajar gi muy yegsee ci Mbàkke Bari Jolof moom Maam Cerno Ibra Faati fajar gi muy yegsee ci Mbàkke Bari Jolof fajar googu la Sëñ Tuubaa taxaw ci buntu këram génnee ci jàkka ji daan ne ko Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko Cerno la fa xew mutumaa wax xorondoom ya doon dox seen diggante tànkee maa ngi ko doon gis daan ne ko Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko bés ki tey duggaat sama kër araam na ma daal di jël njaboot gi ne la dékk naa leen yàlla ak rasulillahi ak seen baay Cerno daan ne ko Cerno taxawal nga nekk ma damay dem liggéeyi ji
sëñ Modou Moussa nee na jamono jooja la xam ne jom ak fit ak ngor kuñ koy wax ku dul sëñ Touba dañ lay nax ndax nee na booba tuuti waayu sëñ Touba yegg na ci mouvement yi muy def moo lay wax ne lii nit la waaye bu taxawoon ne tekk dañuy jàpp ne yére bu nu wékk la ngir tuuti waay matu 35 kilos mu war a dajeeg noonu yàlla yi moom sëñ Touba waaye daa wane ginnaaw wërëj jeewal taxaw mu war a dajeeg noonu yi ko doon jël si arme bi ko doon war a jël si moom sëñ Touba arme yi dikk raglu lool ne ko gaawal suñ kilifa nu yónni sëñ Touba ni leen jot naa ndigalal yàlla ne jeewal gii laay fanaan gaa yi ne ko mënta sotti dañ lay patam patamee yóbbu mu ne leen loola du am yàlla lu waxante woon ak iblis ba ko iblis ne danaa jaddal sa gaay la aqudannaka ila siratikal mustaqim iblis da yàlla dane ko wa in ibadi laysa laka alayhim sultaan sëñ Tuuba ca jeewal la waxaatee aaya boobu suñ baroom waxoon muy wa in ibadi laysa laka alayhim sultaan daan ne ayassa minni llahu inda jeewali iblisa isnadaytuhu bi yaa wali nee na fii ci jeewal laa tëree iblis génn na ci man ñu ne sëñ Tuuba ndax bokk ci ahlu badar a ko taxoon a jug sëñ Tuuba ne jeewal la waa ahlu badar defee ngànnaay topp sama ginnaaw di ma déglu fa wattu amri li mubqi umri maha ahli badri bilam tiraay loolee ca badar jeewal la amoon te sëñ Tuuba yëggagu Ndar waaye bi mu yeggee njàqare gi mu fi bàyyi woon moom sëñ Tuuba maam Ceerno Ibra Faati daa woo sëñ ma banji ne ko ma banji mu ne ko Mbàkke mu ne ko dawal nga dabi sëñ Tuuba boo ko dabee foo ko mënti dabee nga ne ko Ceerno Ibra Faati nee na bi nga wanee ginnaaw ba nëgëni doom jooytut ci ginnaaw ndayam xar yi lekkatun fas yi sax buñ leen wuddalatee duñ ko lekk dara wëralu ko luy dañoo xamul fan lay mujjeeg tubaab bi sëñ ma bañ ji nee na Louga laa dabee sëñ Touba li ma xamal ne sëñ Touba rek kay góor nee na damaa fekk arme bi ko doon jël si sonn ba tëdd di nelaw sëñ Touba nekk ci digg bi di julli nee na bi mu sëlmalee daan ne ma ana kooku ma ne ko ma bañ ji mu ne ma ana lu doon yittee ma ne ko Ceerno Ibra Faati ma yónni mu ne ko ana lu Ceerno wax mu ne ko maam Ceerno nee na bi nga wanee ginnaaw ba léegi doom jooyatut ci ginnaaw ndayam xar yi lekkatul fas yi sax buñ leen wuddalatee duñ ko lekk dara wëralu ko mooy danoo xamul fan ngay mujjeeg tubaab bi sëriñ bi ne ko ma bañ ji kon yéen a ngi foofu ma bañ ji ñaari mbër bu ñu waajee ci seeni kër ba yegg si ca lambu ja kàkku ju njëkk ja kay daan xam na kay daanu xam na waaye day fekk rocc ku wees daan ne ko noonu yi daan na leen bu yàgg daan ne ko ma bañ ji mu ne ko Mbàkke mu ne ko demal ne Ceerno ne ma nekk ma dikk damay liggéey ji bu ma dikkee ngeen añ daan ne ko ma bañ ji mu ne ko Mbàkke mu ne ko neel Ceerno ni ma dikk gi leeree gu ma ne noonu sax danaa dem kii rek kay góor moom sëñ Tuuba mu ñëw ak la xew Ndar lu ci nekk dañuy dégg ñu ko ci wax naan sëñ Tuuba bi mu dikkee Ndar da doon benn lante ak a jokkalante ak tubaab bi loolu wérut sëñ Tuuba mooy koo xam ne ni ko suñ boroom bindee moom rek moo mën a misaal mbindir woowu ci caractère gi sëñ Tuuba amoon jom ji sëñ Tuuba amoon fulla ji sëñ Tuuba ji amoon ci bu dëgmalee yàlla leneen mën a tuta tàbbi ci am xelam moom sëñ Tuuba moo tax bi mu ne dëgmal jëmali ci sun borom ca bureau ba ca Ndar nee na bi ma ñëwee bëgg a tooñ taxumaa julli damaa dugg ci bërëb bi di jooy ci sama kanam te daan ma ba man maay ku kenn mës a jaamoo yàlla nee na ma taxawal julli fa ñaari rakka boo demee ci archive national tubaab yi xamuñu Baqara xamuñu Ali Imran waaye dañ ni sëñ Tuuba julli na fa julli goo xam ne minimum yegg na ci 43 minutes léegi nag ana lu yóbbu sëñ Tuuba da ngay dégg sax yenn waxkat yi di wax ne sëñ Tuuba biñ koy woo Ndar 83 marabu lañ woowoon ak moom muy 84 sëñ Tuuba bañ koy woo Ndar moom képp lañ woowoon Ndar ak Samba Lawbe sëñ Tuuba biñ koy woo Ndar mook Samba Lawbe képp lañ woowoon Ndar ana lu fa indi yeneen ña mooy biñ bëggee liñ xam ci sëñ Tuuba mënuñu koo xam ñu xam ne sëñ Tuuba mii fii ba déwén duñ am ci moom li ñu bëgg ñu ne nañ leen def leer ne ñu ne lu ñuy def ñii ne nañ ko rey ñu ne buñ ko reyee yoon dal sunu kaw ndax amuñu jenn xel la ju tax ñu mën ko rey ñu ne nañ leen ko tëj ñu ne buñ ko tëjee Ibra Faal mu dof mi moo koy génne te du ngeen ci man dara ñu ne kon nañ leen ko génne dëkk bi ñu ne kon faaw ñu wutal sabab buy tax ñu génne ko ci dëkk bi ñu ne xam nañ ne moom ku diiñ la du weddi yàlla mukk nag nañ leen woo maara yëpp dajale leen ci kanamam weddi loo leen yàlla xam nañ ne du ko def bu ko deful ñu sukkandiku ci loolu ci papier ngir mën koo génne looloo waral ñu convoqué ñeneen ñu ci def biñ dikkee ñeent lañ signé wuñ loolu ñoom dañoo wax ne allahu wahidul qahhar ñu boole ko gaynde ga lekk sëñ Tuuba xam ne bu ko defee 83 yëpp raaf ndax ay niti kese lan mu taxaw de man ngeen doon laaj taxaw doon numéro 4 moom sëñ Tuuba
signé qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufan ahad raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi muhammadin nabiya wa bil qur'ani karimi dalila wa bil islami diina daal leen di puus ñu ne ko waxuñu lii mu ne lii laa wax gars yi ne kon aftu am na fun jaar Sëñ Tuubaa am na waaye Sëñ Tuubaa nee na ba ma signé qul wallahu ahad yàllaa def qul wallahu ahad muy jëmm mu far ma ko may akrama nii bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufan ahad xam nañ ne lixlaas mooy carte d'identité bi yàlla ci alquran Sëñ Tuubaa nee na yàlla damaa teral ba lambu poosam jël carte d'identité jox ma muy akrama nii bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufan ahad Sëñ Tuubaa wane jàmbaar war a yegg Ndakaaru nag bi mu duggee ci biñ ko dugalee ci saxaar gi moom Sëñ Tuubaa ngir wag koo yóbbu Ndakaaru ngir am nañ xel la ñu ne dañ leen di defeere Ndakaaru bañ koy defeere moo 80 mara ya ca desoon lañ defeeree ndoo moom Sëñ Tuubaa ñooña Ndakaaru lañ signé la leen tax a ñibbi seen kër ndax ñoom soxla wuñ leen woon Sëñ Tuubaa lañ bëggoon a wutal preuve moo tax ñu woo leen waaye soxla wuñ leen léegi biñ koy indi Ndakaaru dugal ko ci saxaar gi Sëñ Tuubaa nee na bi ma duggee ci saxaar gi damaa toog nee na am gendarme bu ma yëkkati ne ma yow ngay prisonnier naan da ngay toog dugal taxaw da ngay taxaw ba Ndakaaru nee na ma jël sama xasida asiru mahal abrari hiina asiru wa sannal ida anni hunaka asiru maa ngi dox ànd ak ëhlu Badar waaye noonu yàlla yi dañoo jàpp ne man ab prisonnier laa yegg si Ndakaaru moom Sëñ Tuubaa jamono ju xat ci guddi yu lëndëm moom Sëñ Tuubaa nee na ñu xëcc ko ne ko néeg bële neex naa jaamoo yàlla fekk ñoom tubaab yi waxante woon nañ ci seen biir ne danger bi tax mënuñu koo lor moom Sëñ Tuubaa ci kéemiru alquran bi mu yor la nañ leen fexe ba nangu alquran bi dugal ko ci biir fële nee na ñu nangu alquran bi ci moom dugal ko ci bërëb boobu nee na biñ koy dugal dañ koo bës moom Sëñ Tuubaa de bësee ko ak doole nee na tànk bi ma njëkk a teg li ma xamal ne ci rabb laa ko teg mooy daa jam ba sar te taxul ma yeexal bi ci ginnaaw nee na ñu tëj ma fa ma nekk fa mu xat lool saa borom fekk ma fa ne ma Ahmadu ma ne ko Mbàkke mu ne ma Ndakamu ma ne ko alhamdulillah mu ne ma damaa bëgg nga jàng alxuraan waaye alxuraan ji ngay jàng bu ma ko xàmmeeg alxuraan ja nga doon jàngee ca Daaru Kuddoos say taalibe wër la kafe ge de daw lépp di neex bu ma ko xàmmeeg bi nga nekkee ci xat-xat ma déggeraati la dootoo bokkati Sëñ Tuubaa nee na ma tàmbali surtout Baqara Ali Imran bay jeexal surtout Maïda suñu borom ne ma xif Ahmadu yaay jàmbaar te dégg mu demagut ci gaal gi moom Sëñ Tuubaa biñ koy renvoyé moom Sëñ Tuubaa yi di ko yóbbu Gabon tubaab bi dañoo doon wax ne dañoo envoyé lettre gouverneur bu Gabon ne ko ñoo ngi lay indil mara bi gën a dëgër bopp ci ñoom bu dikkee jënd yitte lan la sant mooy rey ko mu dee ñu jàll ci leneen Sëñ Tuubaa nee na xam ngeen luñ kooka lu ma njëkk a pexeel nee na am yeer mooy lañ defaloon yonent yàlla Ibrahim ba yàlla da ko fa fekk naan ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim am yeer lañ gas def ca mbooleem lu mën a rey nit tàngal ko ay fan Sëñ Tuubaa ñëw ñu fexe ba mu mëppax ci biir pax mooma nee na dañ koy ñab-ñabal teg ak jullekaay ci kaw ma ñëw ñu ne ma bërëb bee neex naa jullee nee na may dox ndànk ñuy wokkante te naan ndeke da doon jaay aw fit waaye ndeke ku ragal dee la xam na ne ci dee la jëm moo tax muy dox ndànk Sëñ Tuubaa ne kàcc ngeen waxoo leen dëgg saa borom lay déglu ndigalam waaye taxoo leen ma jug nee na bi mu amee ndigalal boromam toog ci kaw nee na mu bëbax ci biir ñu suul maasale ne c'est fini Sëñ Tuubaa nee na keroog laa gédd adduna ba bëggoon a ñibbi saa borom xool ci kaw suuf ku ko doy ku dul man ci diine ji amul moo tax mu delloo si waat ma moo tax muy wax ne amatanii hatta daxaltu barsaqa suñ borom fàtt na ma ba ni ma duggee barsaq nee na foofee ku yàlla mës a gërëm fekk nga ma ca biir kan ma ne ma dama lay dimbale Abdul Qadir Jeylaani ñëw na ne ma dama lay dimbale si ma ne ko yàllaa la yebal wala sa mbaaxu bopp mu ne ma sama mbaaxu bopp ak ñi bëgg la yow Sëñ Tuubaa nee na ma ne ko yàllaa la ëpp yërmande te moo la gën a xam samay mbir bàyyil moom lay nit nee na ma jekki-jekki aw ma lu du dégg am riir di ñëw di jàng xasida ba teel ci sallah alayka bi man ladayka musni alayka inda rima yi toll ci alayka sallam debban wa karraman bi ka adam ahlatima yi nee na ma ne gees muy soxna jaara ànd ak jigéeni àjjana waxut ak man daa jàpp ci samay wagg sànni ma ci biti ne ma du doxal bu la kenn yàqal Sëñ Tuubaa nee na ci jéem koo faat googu am na bisi ñu pexeel ko daat koy takk ci ak garab ba mënta yëngu moom Sëñ Tuubaa ñu woo fukki jamkat yoo xam ne mus ñoo mooy ci liñ daan jam ni kenn ku ci nekk ñu ne la diiral ab cër ci moom buñ suuflee yéen ñëpp ku ci nekk na jam cër bam diir
kii diir bakkan bi kii diir bopp bi kii diir tànk bi ku ci nekk diir ab cër ci moom biñ joxee ndigal ku nekk tiire ku nekk la nga tiire jëm si waat ci sa kaw moo tax Sëñ Tuubaa naan wahabalil wahabu fi sulaasa maa yuxjilul asrata wa salaasa di wax xadd fakka kabla xadd bassa fatla fa durru walla wan nafu jai foofii ci gamoo ba tey moom Sëñ Tuubaa wax nañ ne dugal nañ ko ci biiru cin di ko togg méttit yi Sëñ Tuubaa daj rek laa la bëgg a misaal lu tuuti Sëñ Tuubaa nee na daa am ku ñëw ci ñoom ab tubaab daal ne mbirum maara bi mi ngi ñuy bëgg a sonal damaa bëgg ngeen jébbale may dossier dans 5 minutes ma faat ko ñu jàll ci leneen Sëñ Tuubaa nee na xam ngeen tubaab boobu lu mu andi kaw diir ga dong leer ga ñett ñu ab mu la fa koy jàppoo kaw diir mooy cin dong leer mooy kubéer gi nee na kubéer gi ñetti waxambaane yu am doole ñoo jàppoo kubéer gi ngir attan ko nee na cin loolu lañ indi teg ko ci kaw taal def ci ndox ba muy bëgg a fees ñuy xam bu taal bi ba ndox mi di bax toll ci wañax daan may woo ma ñëw daan ne ko Maxtaar mu ne ko Mbàkke mu ne ko tubaab bi lu ma waxoon lu ak mooy yàlla dinaa ko def ndax maa ko jaayanteeg sama borom nee na ñu woo ma ñëw ñu ne ma duggal ci biir cin li ma nee na ma dugg ci biir cin li ñu jël kaw diir ga donguleer ga teg ca jël lu diis teg ca ngir jàpp ne danaa def pexem génn nee na ma nekk ci biir cin li di bax saa borom fekkaat ma fa fekku ñaareel ne ma Ahmadu ma ne ko Mbàkke mu ne ma ndaka mu ma ne ko alhamdulillah mu ne ma damaa bëgg nga tagg ma ci sama tur wi tudd Rahman ak Rahim Sëñ Tuubaa tàmbali rabbi bi ma yasrahul asana qad fajaa bi jeehi afdali man lillahi qad la jaa bi mu yegsee ba ci yaa malikal mulki yaa man jallaan xawarin sun borom dani Jibril dawal ne Ahmadu armu ba wàllu woon rasulillahi badar pare nañ lu wax ñu def ko ci ñee xambu taal bi mu ne ko irham jamihal wara yàlla sun borom ne ko Ahmadu bu ma la defalee loolu sawara kenn dootu fa dem te maa digoon sawara ak fees Sëñ Tuubaa ne ko ma ñaan naa la ko sun borom ne ko maay soppi ñaan nga képp ku faatooti ma xarub dënnam fekk ca bëgg borom Tuubaa ma tabbal àjjana Sëñ Tuubaa ni ma bind yàlla ni ko bindal mu ne wajhul lasi yuhibbu ni yabyadu yawmal wujuhi suhada'i tabyadu yaquudu lil jinaani man ahabba wa man lam yuhibbu li ni neeri kaba loolu la Sëñ Tuubaa daj ak yeneen yuñ mënta nettali ñu ñëw nag kii nu war a waxtaanee muy seeni seen muy koo xam ne Sëñ Tuubaa bi mu jugee ci tukki bi tag la woolu maam Ceerno Ibra Faati ne ko Ceerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko saa borom damaa dig góor yàlla ci liggéeyu géej gi damaa dig ak góor yàlla damaa bëgg nga demal ma ci askan woo xam ne dañuy dundal alxuraan te mus ñoo dundee lu dul seenu ñaq nga wutal ma ca indi ngir ñu waajal góor yàlla googa maam Ceerno Ibra Faati dem kër sëñ Moodu Asta Jaxate jëli fa soxna Faati Jaxate indi ko ci biir kër Borom Tuuba seede bi Sëñ Tuuba def ci maami Sëñ Saaliw laa lay njëkk a wax Sëñ Tuuba daa wax ne askan woo xam ne dundee lu dul seenu ñaq tey dundal alxuraan sëñ Moodu Asta Jaxate yegg na ci mën a dundee aw ñaqam bu daan tukki sax da daan yóbbaale sangalu boppam wala baraaye boppam ak daqaari boppam mbooleem lu mu daan lekk moom sëñ Moodu Asta moo ko daan bay da daan def bu daan tukki day yóbbaale loolu bu demee ba muy bëgg a jeex mu ñibbi siwaat am na bis daa dem tukki yóbbaale sangalu boppam bi mu yeggee ci dëkk am soxna su ko fa doy bëgg a barkeelu ci moom ne ko dama laa bëgg a toggal laax sëñ Moodu Asta cibb ci laax bi jox ci sangal si jox ko ngir mu toggal ko laax nee na bi mu toggee soxna si doon soxna su xër su baax lool doon ku xër daan ne sangal si daa tuuti xaaral ma cibb ci sama sangalas bopp def ci ndax laax bi gën a bari nee na bi mu indee laax bi ci sëñ Moodu Asta daa tàmbalee lekk rek di wàcc mu metti ba jaaxal ñëpp ay waxtu mu koy wàcc nee na bi pare ñëpp jaaxle mu ne ko xanaa li ma la jox dañ koy def leneen lu bokkut ak li ma la jox mu ne ko waaw dama ko xeeboon ma cibb ci sama sangalas bopp def ci mu ne ko looloo tax bu la amul jaaxle man Moodu Asta Jaxate sama biir bi lu ma bayu da ci du dem moo waral wàccu mi may wàcc kon foofu la yeggoon ci ak sàmmonte sëñ Moodu Asta Jaxate waaye waajuram wi di soxna Jëng Silla Libaas soxna Jëng Silla dafa doonoon ku am ngërëmal sëñ Moodu Asta Jaxate ndax xam ngeen ne sëñ Moodu Asta Jaxate da doon mbaakool ba noppi doonoon mbaakool bu naqari deret bu tàngoon la moom sëñ Moodu Asta Jaxate soxna Jëng Silla bis daa tàggu sëñ Moodu Asta ne ko damay dem seeti samay waajur li jigéen ñi wax te léegi mooy fori tànk bi mu demee mu ne ko bis sàngam na nga ñëw bis booba ba mu jotee
sëñ Modou Asta soxna Jëng si la libaas baayam ne ko bàyyil ba suba ngay soog di dem ndax ñu waajal la nee na bi bàyyee ba suba ga mu ne ko sëñ Modou Asta de tey la ma waxoon mu ne ko waaye maa la jox ndigalal bàyyi ba suba nee na ba suba ga jotee sëñ Modou Asta ci boppam soxna Jëng si la libaas baayam boole ko ñeenti waxambaane ne ko ànd leen ak moom bu ngeen demee ca Modou Asta ngeen ne ko moom de démb la waroon a ñëw waaye maa ko téye biñ ñëw waxtu gee tombeeg sëñ Modou Asta génnee ci jàkk ji ju liggéey ba noppi di dugg ci kër gi daal di dajeeg ñoom daal ne kooku mu ne ko man la Jëng si la libaas mu ne ko xanaa waxuma la woon nga ñëw démb nga xaar ba tey ngay soog di ñëw kër gi bu fi sa tànk dugg ba tey bàyyi ko mu wax nee na bi mu ne ko kër gi bu fi sa tànk dugg soxna Jëng si la toog ci mbedd mi daal di wax ñam àndaloon ne leen dem leen ngeen ñibbi te bàyyi ma kon man ma fanaan fi ndax sama kilifa loolu la moo jox soxna Jëng si la nee na bis boobu mu fanaan ci boobu mi ngi boot suñu am sëtu jaxate lay boot booba mi ngi toll ci printemps nee na bis boobu la bët seet bi asamaan fanaanee taw soxna Jëng si la jal ab jal daal di fàkk digg bi tëral ci suñu am sëtu jaxate daal di sëgg tiim ko sëpp ñaari bëti woom ak ñaari tànk loxo ngir sëpp ko ba taw bi du daal ci kawam waaye taw bi du mën a rogalaan jaar ci suuf nee na mu nekk ba fajar gi xar sëñ Modou Asta génn di julli ji fajar daal di gis daal ne kooku mu ne ko mën a Jëng si la mu ne ko ana looy def fii ba nag ni mu ne ko sama kilifa ma joxoon ndigalul bul dugg ci kër gi te jotaguma ndigalal jàll si ci biir kër gi moo tax ma toog fi ba nag ni sëñ Modou Asta daal di xaaju ci lool daal ne ko Jëng si la mu ne ko jaxate mu ne ko maa ngi lay waatal ci yàlla bis ki tey loo jurati nitug yàlla lay doon loo jurati wàllu lay doon moo tax soxna Jëng si la juróom-ñetti leer la am ñëpp sëñ Tuubaa leen yar jigéen ñi sëñ Tuubaa leen dëkkoo góor ñi sëñ Tuubaa leen yar ba noppi féetalee woon leen ci boppam muy sëñ Abdourahmane Jaxate muy sëñ Mbàkke Jaxate muy sëñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne jege woon na sëñ Tuubaa ci wàllu gépp soxna Faat Jaxate soxna Mariama Jaxate soxna Aysatu Jaxate ak soxna Tuuti Jaxate mboolem ñi sëñ soxna Jëng si la am ñëpp sëñ Tuubaa leen yar kon loolu doy na misaal ci maami sëñ Saaliw moom mooy kan soxna Faati Jaxate di waajuram bi muy ñëw ci kër sëñ Tuubaa xam ngeen ne sëñ Tuubaa day def jigéen ñi barsàq yi ñu ko daan indil ku ci nekk bala ngaa dugg sa néeg sëñ Tuubaa da daan jël potum ndox ñaan ci jox la nga naan soog di dugg sa biir néeg ndox moom mu la daan jox day wax ne mboolem lu jikko ju nekkoon ci yow te du jikkoy sang ndox moom moo koy dindi mboolem jikko joo manqué woon te muy jikkoy sang ndox moom moo koy def ci yow waaye soxna Faati Jaxate bi mu ñëwee sëñ Tuubaa da ne ko Faati Jaxate yow de xanaa nu dolli la waaye lu nuy dindi ci yow amul xanaa nu dolli la waaye lu nuy dindi ci yow amul soxna Faati moomu am na biir kër sëñ Tuubaa ñeenti leer ñett ñi njëkk a am ñëpp dañoo dem muy sëñ Abdou Xuddoos Mbàkke sëñ Abdou Baaxe Mbàkke ak soxna Tahiratu Mbàkke soxna Tahiratu bi mu faatoo soxna Jëng si la da ko doon jooy jooyu metti soxna Faati Jaxate da ko doon jooy jooyu metti sëñ Tuubaa woo ko bis ne ko Faati Jaxate mu ne ko Mbàkke mu ne ko leer yi ngay am sama kër ñuy mel na ñuy dellu daa mel ne dalaa metti mu ne ko waaw Mbàkke man de nitu kese laa moo tax ma am lu ba metti yow mi nga xam ne doon nit nag dara du la metti mu ne ko Faati Jaxate mu ne ko Mbàkke mu ne ko boo ko leen muñee boo ko muñee saa borom digoon na ma ci géej gi góor yàlla goo xam ne moo wër yilif jamono te bu dee ñëw danaa ko teralee kon mu jaaree ci yow te bu dikkee dana toog ndax mooy doon sangub jamono ndax damay wax ne sëñ Saaliw laata muy ñëw jamono sëñ Tuubaa daa defoon ay bande annonce di wax ki war a ñëw moom mooy kan boo demee ci wakkaana xaqan ama jag sasin la gànnaar la ko sëñ Tuubaa taalibe fa la njëkk a waxee dara jeey sëñ Saaliw moom sëñ Tuubaa daa ci la waxee ne sëñ Saaliw way borom yërmande adduna mooy borom yërmande alaxira mooy borom jamono dane huwal ilahu wa huwa rahmanu wa huwa rahimu wa lahul asmanu kon borom jamono ji ñuy wax sëñ Tuubaa ko njëkk a tudd demaat ca nooru deere ni moom sëñ Tuubaa mu nooru deere ni 1914 la nooru deere ni ak sëñ Ablaat ñoo maase nooru deere ni sëñ Tuubaa présenté waat fa sëñ Saaliw mi ñëwagut jamono daat ne wahab li al ilma sahiha wal amal as-salih alladi yukammilu al amal yàlla maa ngi lay ñaan nga may xam-xam bu wér Saaliw mi nga xam ne li ma bëggoon moo koy mottali lu sëñ Tuubaa bëggoon yasir ruju'i li Tuubaa wax mi nii waqi nii asal wara waltutim li sama iskaana sëñ Saaliw gane jamono 1333 guddi ajjuma
fukki fan ak ñeent ci weeru digg tabaski tombeeg le 22 novembre 1915 ci la sëñ Saliou gane jamono. sëñ Saliou bi mu ganee jamono sëñ Saliou bi mu ganee jamono bi muy ñëwee jamono sëñ Amsatu Jaxate ak sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana ñoo ñëw di ko nettali ci sëñ Touba nee na biñ dikkee ne ko soxna Faati Jaxate am na gan sëñ Touba dana leen danaa leen ba xibaar bi ngeen ma andil danaa leen defal teraanga ju ma mësta defal kenn sëñ Amsatu nee na ñuy xaar teraanga ja lu mu war a doon sëñ Touba dindi kaal ak boppam gi ngir ñu jàkkaarloo xar kanamam gi sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na gis xar kanamu sëñ Touba moo dàq ajjana daal di bind ca loxoom bu tedd ba moom sëñ Touba as-saaliha ginnaaw ba soxna Faati Jaxate lu mu mës a am day dem moo tax sëñ Mouhamad Lamine Diop daal di bind ay bayit daal di ñaan yàlla ne ko kii moom nag ñu ko fi defal moom abqaa lana bi fadlihi saaliha baaqin lana jaada bihi kaaliha daal koy ñaan ne ko na nga ko def muy jantub jamonoom moom sëñ Saliou sëñ Saliou ñi ngi may wax ne waxtu wi 5 minutes a ci des sëñ Saliou bi mu ganee jamono maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñub sëriñ si imaamu kullu awliya siratullahi xawsullahi jalla jalaaluhu Cheikh Fall mooy yuuxu ba ñëpp di ko dégg mu naan ay waaye ndaw ay waaye ndaw ay waaye ndaw ba ñëpp di ko dégg daan ne xanaa li ma def di jaaxal ne leen ñu ne ko waaw Fall mu ne man Ibra Fall damaa ñeewut ku yàlla mës a bind te jàpp mu woon ne danaa ñee ku yàlla mës a bind waaye ñeenaa ndaw li nar a jamono teeg as-saalih daan ne ndaw loola bu ñee ku yàlla mës a bind ndax moo yor li gën a gànjaru ci jamono moom ndaw li jamono teg sëñ Saliou tegaat ca moom sëñ Saliou daan ne daal di wax ne moom sëñ Saliou moom sëñ Touba daal di waxaat ne man ci jamono ñaari leer rek sama xalifa ci ñeent la ñuy toll ñeenti xalifa yi dunduk rasulaay la leen yàlla di séddale bi mu waxee loolu maam Cheikh Ibrahima Fall daa yuuxuwaat moom mi xam lépp daan ne sëñ Saliou mooy sëñ Touba ndax sëñ Touba da ne ñeenti xalifa laay am bu jàllee may jël si waat daal di wax ne ñeenti xalifa yi dunduk rasulillahi la leen yàlla di séddale rasulillahi 63 ans la dundoon 63 ans la rasulillahi dundoon sëñ Mourou Moustapha 18 ans sëñ Fallou 23 ans sëñ Abdoulaye 21 ans sëñ Abdou Khadir 11 mois boo ko boolee muy 63 ans yi rasulillahi yi sëñ Touba ne bu jàllee may jël si waat Cheikh Fall ne mooy sëñ Saliou bi mu waxee loolu moom maam Cheikh Ibrahima Fall daal di digg ci këru njéeréem gi daal di gis sëñ Saliou di dox maam Cheikh Ibrahima Fall yëkkati ko mu diis gann mu ne a doom wax na dëgg doomi sëñ Bamba diis na gann doomi sëñ Bamba daal di jël noppam ba moom Cheikh Ibra daal koy teg ci dënnu sëñ Saliou bi daal ne wax nañ dëgg dënnu sëriñ Saliou bi mooy bàmmeelu sekkere buur yàlla yi moom maam Cheikh Ibra moomu ngir na ci ñett lañ ma wax loo woon muy sëñ Touba Cheikh Fall la sëñ Saliou maam Cheikh Ibra daa mës a dégg gaa yi di ko jëw naan Ibra Fall mii daal dof la Ibra Fall dof la mu dégg leen daal ne doom wax nañ dëgg man Ibra Fall dof la daal ne doom dof nuñ koy bindee ñu ne ko del faa mu ne def nuñ koy bindee ñu ne del faa mu ne doom yàlla ci dof yi lay def man Ibra Fall maay dof bi daal di waxaat moom Cheikh Ibra sëñ Touba seede lii Ibra Fall sëñ Touba moo wax maam Cheikh Ibra ne ko mag ñi danoo toog di jëw Cheikh Ibra naan waaw Ibra Fall moom li ko sëñ Touba defal moom xanaa da koo faral sëñ Touba bi bu déggee ñuy jëw Ibra Fall naan waaw Ibra Fall moom ni mel xanaa sëñ Touba da koo faral sëñ Touba daa dajale ñëpp ñu teew mu ne leen kenn kum doon ci yéen da ngaa xaaj sa jëmu ñeenti xaaj benn xaaj bi nga jox ko yàlla
beneen xaaj bi nga jox ko say mbokk beneen xaaj ba nga jox ko sa bopp ba ko ñeenteel nga jox ma ko waaye daal ni Ibra Fall moom loolu da ko cee fekkut Ibra Fall daa xañ yàlla xañ boppam xañi mbokkam jox ma léppam ma defaral ko boppam marale ko boroomam jubale koo ki mbokkam daal ni Ibra Fall de def naa ci moom ñoo xam ne ñoo gën ay mbokk muy taalibe yi sëñ Mut Jaw Paxa sultaanul aarifin da daan yegg ci àjjana mën a xam lu fa xew sëñ Mut Jaw Paxa nee na daa dem àjjana kër gu rafet gu mu gis daw ak ci kër ga bëgg koo ñaan yàlla nee na bu yeggee ci buntu kër gi day gis ñu bind ci Ibra Fall ko moom nee na kër gu rafet gu mu gis àjjana bëgg koo ñaan yàlla gis ñu bind ca buntu ba Ibra Fall ko moom sëñ Mut Jaw Paxa nee na ma ñëw ci sëñ Tuubaa di ko laaj ni ko démb damaa dem àjjana di xool pays waaye kër gu rafet gu ma gis ñu ne Ibra Fall ko moom ana lu la Ibra Fall defal sëñ Tuubaa jël loxo ba teg ca bët ba ne ko loo mën di gisati Ibra Fall raw na jël loxo ba teg ca nopp ba ne ko loo mën di déggati Ibra Fall raw na daal ni ko Mut Jaw Paxa mu ne ko Mbàkke mu ne ko Ibra Fall dama rëcci ba ma ko mbaqee fa mu dali bu doon xawweeku bu ëllëgee ma xeyam du laal suuf am na bis moom Cheikh Ali Ibra am na bis moom maam Cheikh Ibrahima Fall daa toogal sëñ Mut Jaw Paxa ñu teg lekk bay bëgg a raxasu sëñ Mut Jaw Paxa daan ne ko faal bu dul woon ak mbonuk nit ku ñuul akuk soxaram akuk iñaanam ku teguk lekk bala caa tabbal loxoom ne jërëjëf Ibra Fall daan ne ko jàmm ju ñu am bay lekk lu ñuy lew yaa ñu ko may yow Ibra Fall daan ne ko faal mu ne ko waaw mu ne ko yow yaay xorom ci biir cin yaay safal lépp te kenn du la tudd daan ne ko Ibra Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko boo jiitu woon l'islam ñu boole la ci nodd ndax am na la ci bokk ci nodd te noddukat bi du ko tuddee Cheikh Ibra daal di ko adoom loolu lu mu ne ko neexaayu ngelaw fajar noddukat buy taxaw di noddu fajar mu ëpp la ba nga neex te doo ko ci tuddaate Ibra Fall yaa taaral l'islam te kuy ŋàññi di la ŋàññi lépp yow a Ibra Fall yow moo tax mu ne la doonoonu xas doon naw tagg tey ndax ba sëñ Tuubaa dem dañ ne lépp ak Ibra Fall ba mu dikkee lépp neex dañ ne lépp ak Ibra Fall la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu moo di rijaalullahi gëm na di war ba gis na axlullaahi ba mu gisee sëñ Bamba dafa nermeelu jébbal ko boppam na ko yow laa wóolu wahab li al ilma saxiixa wal amal as-saalih alladi yukammilu al amal F3S TV fondation sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi as-saalih alladi yukammilu al amal